tudd ay lobby di tudd ñoo xam dañ cee rax ba dégg naa sax am nañ seen drapeau boo xam ne bu ñu la koy woon moo xon ñoo nuroo xon googu doon na ci asamaan si nga xam ne ci àll ba da nga koy gis mu am melokaan yu bari dafa am nag ab woykat boo xam ne dañoo wax ne tuumaaloon nañ ko fi yu mel noonu ci ab concert am mu feeñoon fa maanaam waxuñ ne moom la waaye yooyu daal day feeñ ci ay yëngutoom bañ ne daf koy promouvoir déggaat nga coow loolu ci penc mi oustaz noo koy jàngate waaw déggaat nañ ko xam naa bu nu jegee rek nu waxtaan ak moom bu fekkee nit ñaa ko ciy dugal ñëw wàllu si ca ñu teggi ca ñooña ndax woykat bu mën a doon ci penc mi da ngay yëg li ci penc mi di ci wax ak waa penc mi noonu nag noo ngi sant yàlla ci côté boobu ndax soo seetloo dañuy wax ne Sénégal dëkk sàngam réew sàngam yéen góor jigéen bu leen fa dem waaw yéen góor jigéen bu leen fa dem ndax foofu moom waaw maîtriser wuñ ko ci waxin donc yooyu mën naa xew ci nit wala mu xew ci mbooloom wala mu xew ci nangam fekk ne ba mu cay xew ñu bëgg jaarale seen jëf peut-être ñoo ko fa jaarale bu ñu ci rafetee njort mën naa am ñu ne léegi kon loolu du lu nit di tey pour ne naa leen ko defal ndax nangam ndax suñu réew mi moom ku ci nekk rek ginnaaw yaa ngi wax ci doon laa ilaaha illallaah wax ci doon Muhammadu Rasulullah moytu loo mën a def ci yooyu mooy la gën su ko defee su dee loo teyut suñu borom du jàppe kan lu mu teyut bu dee looy tey dellu ca gannaaw mooy li gën incha allah wallaay waaw kon loolu moo su ma la déggee yaa ngi ne bu la jege woon ça veut dire que moom Wally jot na kon am ñu waxtaan ak moom su fekkente ne loolu daa am ñu koy dugal te demewut noonu mu seppi ko ci kay loolu lay yëfi ndax peut-être nu nekk waa juróom ndax noog coon jëmbal bu maasi wutit xaw a tollay at du dëgg waaw loolu rek lay tekki jërëjëf ci laaj bi xaayan ko dégg séeréer macha allah jërëjëf oustaz jërëjëf ci tomb bu am solo boobu tabaski gi ak xar yi nag oustaz moom day daa mel ni fi mu ne moom ku ko def actualité mu doon ko ku ko deful mu doon ko ndax dëkk bi mbedd yëpp nit ñaa ngi tànt di jaayi xar te yéeri jamono ji may waxe yow ñu ngi ci machine yi di ñaw waaye nag njàmbat li daal di tàmbaliwaat ak coonay feet waaw xam nga suratul kawsar waaw al kawsar ñaari fi'lu amr ca nekk ñaari fi'lu amr fi'lu amr mooy ndigal maanaam ñaari ndigal ñoo ca nekk ñaari ndigal doo nga ca nekk dëgg la fa salli ak wan xar julli ji ak rendi jeex est-ce que liñ ci booli lépp nun noo ko ci booli bokk ci fa salli wan xar fa salli mooy jullil ak la aju ci julli ga am na ñoo xam ne fi ne préparé wuñ julli gi tabaski li ñuy préparé dëgg la bis ba duñ dem seen xel-xalaat yi dem ci jullikaay bi yooyu waaw dëgg la ndax taluñ ko ndax li ñu yendoo kay nekk waaw fasalli li rabbika wan xar léegi wan xar ji mooy sunu borom nee na sëñ Mbàkke kam yónni woon waaw alayhi salaatu mu ne xar mu am juróom benn weer rek mat na cey sa jabar ne la doo ko fi jënd nag mais oustaz xar mu am juróom benn weer xaw tuuti kon mu nekk mbote di waaw ba yàlla bëgg na mbote waaw kon ku yi ak xar yi nga xam ne dañ koo yar ba mu ne lëng maanaam manes naa mu ko gën a tuuti mu tudd tabaski waaw bon Mbàkke pourtant affaire bi méttiwul na kon kañ nga ñibbisi bërki démb rek kay rombagum nga ci jaaykati xar yi bëy gu ñuy jaay déedéet lu tax te mooy deuxième catégorie mais oustaz tabaski bëy nag moom yooyu nag moom kon da ngaa bëggoon ne ku yeewi xar war ngaa yeewi bëy ci wet gi waaw koo mun jëgu xar dëkk bi daa war na dañu war ni yeew xar yeew bëy yeew nag yeew gëléem naka gëléem ci ñu war a tabaski la bokk naka gëléem ci waroon tabaski la bokk mais nag dañ koy cotiser gëléem dañ koy cotiser xar ak bëy kenn du ko cotiser xanaa boobaa xar day manqué ñu cotiser ko waaw wala lan mooy xew bañ koy xëy na xaalis baa ma tewut te buñ cotiser amu nag ñu def ko comme ni ñu daan def gàmm ray ko ku ne jël sab sang waaw kay su boobaa bu dee nag six famille ñoo koy bokk dëgg la bu dee gëléem 10 est-ce que xar nag ak bëy kër gum xar tëdd rek kër ga yépp tabaski nañ même bu fekkee kër ga daa bari ay boroomi kër ak seeni soxna borom xam-xam ñoom Ibnu Hazm yeeg ñoom seen ñooñ nee nañ même buñ doon téeméeri nit kër gi bu fa kenn jëndee am xar bu fa kenn maanaam bu borom kër gi jëndee am xar mu yóbbu ñëpp yóbbu na ñëpp maanaam baay bi ne ci kër am ñeenti doom yu góor yi nekkul kenn ku da ngaa war a jëndum xar baa moom bu jëndoon mu yóbbaale ñëpp bàkk maa ngi lay déglu ci sa waxtaani almisbaax yi waaw ngay waxtaani xissa yi démb yi ci alxuraan waaw maag yow nañ dellu ci xissa Ibrahima ca tabaski ma dëgg la yaa abati wala yaabu naye inni ana yaayam waaw yaayam mu ngi ci kër gi de
waaw lu tax boolewu ko ci waxtaan wi moom mais ñoom itam dañoo kii desal ginnaaw jigéen de oustaz. déedéet desaluñ ginnaaw jigéen. ah décision bu toll nii nga koy jël ci rey sa doom doo ci waxtaan ak sa jabar. tabaski la bu ren nee xar mi rek jabar ji rek tabaski na. jabar jële ca Jérusalem tabaski na. waaw Isxaaq tabaski na. dëgg la loolu la yàlla bëggoon a jàngale. moo tax mu def ko benn baat rek mu jël décision bi mu yóbbaale ñëpp. jeex na est-ce que kon léegi oustaz ki nga xam ne day jëndum xar. waaw jabar ji jëndu xar. waaw mu bëgg a jëndal yaayam am xar. waaw nga xam ne kër gi boo ñëwee fukki xar ak juróom danañ ko fi rey xar yi ne gi jaaral yàpp wi di yàqu. tuuti kon nga ne mënuñu ko. tuuti kon. nga ma ne mënuñu ko. kër gu juróom-ñetti xar tëdd. ñuy fees ba 23h ñu door a pare. ah doy na waar de man nag oustaz masala mi moom ndax léeg-léeg itam day am ñuy jàpp ne ku mën a ku tàmbulee liggéey ba am ku ko man rek tabaski dalaa war loolu noo koy déggee. asaka mu dum koor mooy na ko ñëpp def. tabaski waxuñu na ko ñëpp def. mais oustaz ku ko man dañoo wax ne war na la tabaski maanaam képp koo xam ne am nga njëgu xar man nga ko rayum tabaski war na la ba tax jigéen ñee ngi góorgóorlu jëndi tabaski. loolu mooy façon bi ko Sénégalais di jàngalee. mais façon ba ko Abu Ayyub al-Ansari yi jàngalee. du woon noonu. kaana rajulu fi ahdi nabii yudaxi anhu wa an ahli baytihi bi kabshin waahid. est-ce que loolu duñ ci dégg ne ahlu bayti yi ñoom dañ koo amut moo tax rajul boobu def noonu. de ahlu bayti ñoo ëpp ñu xar ñi. koo xam ne da ngay dem ci gétt gi yéen indi kay. est-ce que oui. affaire bi daal li ma ci bëgg a déggee mooy coono yu baree bari. waaw kay buñ déggoon buntu bi mu tàmbalee oyof. loolu dong nag fasal daal wan xar. képp ndax ku ko man itam oyof soo yi ci yow mën ngaa def waaye ku ko mënut bëgg ceete ko parce que am na ñoo xam ne oustaz seen xar tabaski yi ñu leboon di ko fay ba ren jii matagut avance tabaski ya ba nëgën ni tur yi mbàyyi woon fataguñ ko tabaski ñëwaat. jeex na Mbàkke ñu bëgg xotti lu bees. wallaay xottil xale yi lu bees. dëgg la jënd soble. dëgg la jënd nangam. lakk ay faar. yow dem nga màkk. wallaay gis nga fay lakk faar. déedéet ah bon day mel ne dara xewul yàlla xam na ko man kay ñoom xamul lu leen dal. boo tax Cheikh Al Hadj Mal bu mu fa demee mu ne du ñibbisi. ndeysaan ndax aada ji fii. radiyallahu anhu aada ji yàq na sariya bi yàq na bokk gi. yàq na tariqa yi yàq na askan lu ne aada ji mu ngi ko yàq. dëgg la yàlla ñu yàlla dimbali. amiin yaa rabbal aalamiin amiin jërëjëf oustaz xam naa danañ wéyalaal waxtaanu tabaski woowu. incha allah incha laaj ci am ak ni ñu ko fas yéenee jàngale jombul mu doon albidaaya bi di ñëw wala bu ci kanamee. incha allah ñun tam su boobaa. waaw dañ la indil. argument yi nga xam ne mooy li